xëy na kàddu gi may wax tey lu tuuti rek laay sof ci li Oustaz Ndione doon wax sànq te mu am solo lool mooy lu aju ci wàllum mbas mii ñuy wax nga xam ne xeetu nattu la boo xam ne yàlla yàgg naa wàcce ay nattu ci jaamam waaye dama naan mbas mi dëgg la am na ñu ci ëppale jullit yi ci wàllu lim ak yëpp waaye dama naan jullit yi ñoo ci gën a loru ndax xeetu loru yi ci jullit yi loru beneen xeet bi lu jullit loru tudd nañ sànq al kaaba al musharrafa nga xam ne bañ koy tëj booba Arabie Saoudite benn cas amagul benn cas rek waaye kon li taxoon ñu tëj ko feneen la jóge bi mu ñëwee ci réewu jullit itam li koy markel mooy gàddaay gi ñu gàddaay jàkka yi comme ni ñu gàddaay Kaaba ga am na jàkka yoo xam ne ata ngi ni ñu tëj leen ak ay juma yoo xam ne ata ngi ni ñu tëj leen yi ñu tijjee kës néew nañ fay doxale yéeme na yàlla nattoo ñu nag ay ñu tuddee ay boromi xam-xam yoo xam ne lu xew rek ñu wutal ko lay lu xew rek dama naan ñun yàlla nattoon nañu ay ñu tuddee ay boromi xam-xam ak i wootekat yoo xam ne yi bu buur ne woon tey kenn ku nekk nañu dagg sa nopp dinañu indi aaya bu ko daganal danañ buur bi dafa baax sax ne bu ko neexoon mu ne kenn ku nekk nañ dagg sa ñaari nopp comme benn bi rek la dagg nañ ko muñ te xam ne atiu Allah wa atiu rasul ci lay yooyu ngay déggee nga doon dégg loo xam ne ci nodd masalan bi demee ba bilaal bi taxaw di nodd ne hayya ala salaa ba pare ne bu leen ñëw kaay leen julli si waaye bu kenn ñëw salloo fi buyootikum ñu dem ba ñuy jëlee ko ñuy julee ko si néew ne nañu taxali ko nañu soreyaatoo ndax distanciation boobu ñuy wax nañ ko commencé ci jàkka yi démb dama dem ci benn takk guñ doon def ci benn jumaa ju mag yoo xam ne ba ñuy julli comme ni ñu koy faral defe ci jàkka yi kii day taxaw fi kii taxaw fële kii taxaw fële waaye buñ paree ba toog nekk ci takk gi nii lañu taxaloo ma ne waaw yàlla moom bu ñuy séddalee nu mu tuddati guro yeeg ak jus yeeg yooyu mën nañoo taxaloo waaye bu ñuy wax allahu akbar nañu taxali ko loolu fii nga koy gisee loolu fii rek nga koy gisee sama doom jële Moustapha ñoo ànd sama kër yàlla xéewal na ma am jàkka nekk fa bi ñu commencé di taxale sàppa yi ci julli gi mu ne ma papa xanaa dañuy def distanciation yi ma ne ko bu fekkee de bu ñu ko defee ci jàkka ji ba pare bu ñu wàccee ci boolu añ bi ñu def ko fa kon de d'accord naa waaye ñëw ci jàkka ji taxali ko ba pare ñëw ci boolu añ bi tànkaloo man loolu mënu ma koo firi waaw taxali ko jàkka yi moo ci waroon a mucc ñu ngi taxale ko ci marché yi ñu ngi taxaloo ci marché yi ñu ngi taxaloo ci commerce ñu ngi def lu nekk te dama naan julli yi dañoo seetluwul waaye man de bi mbas mi duggee Sénégal ba léegi dégg naa fi ñu ne am na ñu mu contaminé ca présidence dégg naa ñu ne am na ñu mu contaminé ca assemblée nationale mosuma dégg kuñ ne contamination bi ca jàkka ja la jóge daara yi li ñuy bari nga xam ne kokki diw ak diw la ak diw ñoom ñëpp ñuy autorité yi sous-préfet ba ca la bokk maire ba ca la bokk maire bi sax ci la mujj faatoo ci la faatoo waaye daara ja de gisaguma ko yeneen daara yi demal buun fii ñoom i tamit ñu ngi bëgg ak ci ñetti junni monsieur Goum mu faa dégg kaa daara Adja Binta Thiaw mu ngi fii daara yi bari lool fexe woon nañ sax ba tëjoon daara yi waaye ñi tëjul woon yàlla musal na leen ci ñi tëj benn bés Thiès dañoo annoncé ne am na benn taalibe bu ñu testé mu positif
ñu rajo yi di ko wax ñu dal koy xumbal lool waaye yàlla def nitu daara yi nekk Thiès dem defi enquête seet taalibe boobu kan la bu ñu wëree ci daara yëpp ndekete du woon sax taalibe li may wax ni tekkiwul ne yàlla mënul woon a nattu daara déedéet kañ waaye dama bëgg a wax ne ñun bu mbir ñëwee lañ ca waroon a jariñu duñ ko ci jariñoo yàlla nee na nattu yi dama leen koo def ngir ngeen dellu si waat ci yàlla ñu waroon dellu ci yàlla te dellu ci yàlla mu ngi tàmbalee dellu ci néegi yàlla yi waaye bu fekkente ne yëf yi dafa ñëw ñu fexe ba théoriser ne nañu gàddaay jàkk daaw kenn xamul loo woor ci Sénégal yàlla def na xëy na koor gaa ngi ñëw ren ñu ne xaw nañoo allégé waaye allègement bi sax fajar si bokk ci dama naa ne parce que ba léegi si dañ ne 5 heures la 5 heures du matin ci jamono yi léegi mu ñëw ba ci koor gi presque 5 heures dina fekk nit ñi sant si la xadd ba galax ndiku waaw waaw c'est-à-dire li xaw ma lan moo jeex ak lu dul jeex parce que ñoom ñoo xam seen tur yi dafa bari léeg-léeg mu tudd lu nekk dañ ne catastrophe bi lañ ne dinañ ko yëkkati le 19 xaw ma nag loolu mooy lan parce que ñoom lu leen neex ñu indi lu leen neex ñu indi waaye li ci gën a gaaw ci dindi bi kenn ñaanu ko yàlla mooy taxawaayu nit ñi. xam nga lu mel ne li Imam Alioune doon wax sànq tiis na lool li xew ci Sénégal ci jamono yi xam nga Sénégal nag léeg-léeg dañuy jey seen bopp Sénégal dañ naan li fi nekk loo waxee sax ñu tuuñ mag ñi daal di ne mag ñi ñu fi rob mag ñi ñu fi suul moo tax dara amu fi ci musiba wallahi musiba yi am fépp moo am Sénégal bu fekkee doon ne mag mu baax mu ñu suul rek dina tax musiba du am kon Israël benn musiba du fa am ndax yéen leen fa suul ci ay yonent kenn xamul ñu toll. waaye Sénégal nit ñi xamuñu ne guerre civile bi gën a yàgg ci àddina bi waxuma ci Afrique wala ci àddina bi fii ci Sénégal la am fee ca Casamance 1981 ba léegi 81 ji jëm 82 ba léegi lu ëpp ñeent fukki at presque ñeent fukki at xeex baa ngi noonu ba léegi jeexagul loolu mësul amul fenn guerre mondiale yi amu ko yeneen guerre yi am Indochine ak fenn amul benn guerre bu mas a yàgge noonu ñun nag Sénégal bu yëf yi mittee dañ koy bàkkoo li fi am xam nga ñun dañ dul xool li xew Sénégal li fi yàlla rënk ci am ci koom ci suuf si ci géej gi ci feneen néew na réew mu am waaye fa koom yi gën a bare ñoo gën a ñàkk demal Kédougou fa wurus ba di jógee demal fii zircon bi fi muy jógee nga xam ne ñi doon bay sax amatuñu fu ñu bayee léegi lu nekk ci xéewal yàlla def na ko fi waaye ñun fatalisme bi ñu nekkee tax na daanaka ñun bu ñu foqee suñu bët ñu ne ñu bari dañoo gumba ñun benn bët rek la ñu foq waaye duñu seet ci ne nit ñaa ngi ne jaran ci di liggéey seen liggéey di ci jariñu te ñun mënuñu loolu nañ ci delluwaat ginnaaw xam naa ne bokk na ci jeexit yi nga xam ne moom la fi tubaab yi bàyyi jeexit bokk na ci jeexit yi ñu bàyyi mooy bu ñu dóoree xëy na am na jenn diine joo xam ne dañooy wax ne ñoom buñ la pesee ci loxo ndejoor lexu ndejoor joxe la loxo càmmoñ bi ñu pesaat l'islam moom waxul loolu islam moom la wax la da ngay fayu boo fayuwul ne di nga dee de Oustaz Alioune Guèye rahmatullahi alayhi dafa daan wax naan xale yu ndaw sax mboolum xale moo dem ki ci gën a sonn mooy ki ci gën a ragal te kii ragal jàmm la doon wut mën naa nekkam punkal sax di nga fekk benn xale mboolum xale moo xam ne punkal ma ku amoon sa lesfer di seet ndax mën ngaa jam sax ci moom nga koy essayé ndax dafa ragal te ba muy ragal pour jàmmoo taxoon loolu na moo ko indil musiba jeex na boo deful xisaas yow yaay gën a sonn loolu nag moo ñu dal ma yaakaar ne nag jot na julli xam seen xayma defe naa ne xew-xew bi Oustaz sànq bi muy wax fàtte naa waxaale na li ci indi jàmm ak néew sax mooy ci turu diine nitu diine yi buñ ko bàyyi woon ak ñeneen ñi dara du xew bootul yëf day continuer nitu diine yi nag
nañu arrêté nekk ay sapeur pompier nañu arrêté nekk ay roue secours nga xam ne ku pënam bënn rek ñoo ne la kaa ma gunge la ba nga am pëna bu baax nañu nekk ay daaba yu taxaw di dox ci farata ak sunna nañu taxaw ci di saytu mbir mi balaa taal ba ñu nekk ay sapeur pompier te loolu mën nañ ko taxawaay boobu yaakaar naa ne buñ ko jàngatul ci xew-xew yi kon yëf yi rëcc nañu foog naa ne incha allahu taala dinañ ko def am na ay nit ñu ci dox loolu yàlla na sotti ba jullit yi am dëgg xayma seen statut ay jullit statut ñu gën ci xeet yi statut boobu ñu foqal ci ko kenn du leen ko sarax ñu foqal ci ko am ko yàlla ñu ko yàlla defal te jotaay yu mel nii mën na favoriser loolu maa ngi jégalu ci guddal bi